Daara J TV Mboro def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche notification bi tey xaar yeneeni vidéo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba nu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci ab yonenteem bu tedd sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal bu baax a baax xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye noonu lañuy def di ko ñaanal sunu Serigne Abdou Salam Diène di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu lañuy def di ko ñaanal Serigne Abdou Khadar Diène moom it di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di nuyu mbokk yi nga xam ni ñoo nekk ci biir daar bi yépp di leen ñaanal jàmm waaye di ko ñaanal mbokk yi nga xam ni ñoo nu baaxoo bàyyi xel ci sunu site bii di Daara J TV Mboro mbokk yi nag tey ngeen di ànd ak seen mbokk Khadim Fall mu mel ni gëj ngeen koo gis ci émission yi waaye jàmm rek la woon tey nag ñu bëgg a dikk ak yéen ci ab émission ngir ñu laabirante ci mu doon ci ay mbind yoo xam ni Cheikhul Khadim moo ko bind mbokk yi xam ngeen ni Cheikhul Khadim bind na waaye itam lim bind itam dañ ko war a jël ngir ñu mën caa jariñoo ko nag mooy dañu jël téere yi nga xam ne Cheikhul Khadim bind na ko xool lam cay wax bu ko defee ñu génnee ca loola bu ko defee loola ñu mën koo jël daal di cay jariñoo ndax jamono ji toll na foo xam ni jàng rek moo am solo ndax jaxasoo goo xam ni bés bu nu delluwaatee ci mbindi Cheikhul Khadim yaakaar naa des na mën a am luñ ca jariñoo moo tax tey na ñu bëgg a dikk yéen ci téere bii di Munawwirus Sudûr ngir ñu def ci aw waxtaan tey na dañoo jël bunt bi nga xam ni Cheikhul Khadim day wax ni tahir fu'adaka min rasaili waxillahu bi afdalil fadaili Cheikhul Khadim nee na ngay laabal sab xol ci xeeti caay-caay nag bari na lu ci mel ni ngistal wala lu ci mel ni añaan wala lu ci mel ni aaw yooyu yëpp xeeti caay-caay yoo xam ne dañ koy defee ci xol rek Cheikhul Khadim nee na nang ko ca wattandiko nit ki bu amee dara ci li mu am nang ko yéene la mu am waaye bul jëfandikoo mukk sa xol ngir di ca def yenn ay caay-caay yoo xam ni dalay jural musiba kon na ngay sellal sa xol ba nga xam ni lépp loo ci def mu nekk aw yiw waaye di ci bañ a def benn safaan mu ni wàccane bil hasada wa riyaa wal kibri wal hiqda taxus diyaa kon xeeti caay-caay yooyu mooy yan xeeti caay-caay kon caay-caay yooyu bokk na ca mu ni añaan wàccani bi la hasada kon na nga wattandiku añaan waaye itam na nga wattandiku ngistal waaye na nga wattandiku rëy waaye na nga wattandiku noono boo ko defee di nga am ak leer suñu borom dina la defal ak leer xol kon xeet caay-caay yooyu ma la limal noonu ay xeeti caay-caay la yoo xam ni bés boo ko wattandikuwul mën na laa jural musiba te ñi ko Wolof Njaay di waxee rek ni yéene néeg la boroom a cay fanaan kon xeeti caay-caay yooyu képp koo xam ne nekk na ci yow Cheikhul Khadim nee na nga koy wattandiku nee na boo ko wattandikoo sunu borom dina la defal ak leer mu ni laayen faxul mu ni amar yaawu foowa sirku asxaru saahibo fi abadin mustaqaru nee na ngistal mooy bokkaale gu ndaw xam nga bokkaale yàlla xam nga dañuy wax ni yàlla nee na mën naa jégali bépp bàkkaar ba mu des bàkkaaru bokkaale fekk tuuboo ko kon bàkkaaru bokkaale moom da nga koy tuub rek suñ borom dog la ko mën a jéggal
waaye nag fekkee da ngaa def benn bàkkaar boo xam ne bokkaale la te tuuboo ko suñu borom du la ko jéggal waaye Seexul Xadiim nee na ngistal moom bokkaale gu ndaw la kon nas koy wattandiku. Ngistal nag mooy ngay def lenn loo xam ni yow mi koy def da ngaa bëgg nit ña gis la ci rek waaye defoo ko ngir yàlla. lu ci mel ne tey nga xam ne yow daawoo julli waaye gis ay nit rek moo tax ngay julli, bëgg nit ñi gis la moo tax ngay def, wala ci xeet bu mu mën a doon, moo xam ci jàng alxuraan, moo xam ci lu mu mën a doon loo xam ni daawoo ko def rek waaye bi nga koy def, wala sax daa nga ko def waaye bi nga koy def da nga cee jublu ngir nit ñi gis la. bu dee loolu moom loolu ngistal la. kon lépp loo xam ne da nga koy def da nga cee jublu ngir yàlla rek waaye bañ ciy jublu nit ñi di la ci gis, di la ci naw. ndax bu dee da ngay def dara di ca ngistal, nit ñi di la ci naw wala ñu la ci am yoo xam ne dana ko ci def, kon loolu rek nga ci am waaye doo ci am fay ak yàlla. bu dee da ngay def ngistal nag ngir bëgg nit ñi gis la ngay julli, kon boobaa doo ci am fay ak yàlla. kon wala yow ma xëy yàlla danaa la comme que nit ñi taxoon nga koy def demal nit ñi fay la, waaye kon yàlla du la ci fay. te boobaa dañ cey jëlee itam ñàkk ca dañ cey jëlee itam ak coono boo xam ni doon nga ko ci def, waaye nag ba noppi bi nga koy def yàlla taxul, kon nit ñi rek a taxoon nga doon ko def. mu ni laa yanfa'ul xilmu wala xamalu maha riyan faman xawaahu fadru jamaha. mu ni laa yanfa'ul xilmu, na ngay jëriñoo xam-xam. kon na ngay wut xam-xam, comme ba ci xam-xam bi nga xam ni boo ko doon wut sax na nga wut xam-xam boo xam ni xam-xam bu lay jëriñ lay doon. moo xam xam-xam bi ngay génnee di ko joxe, wala jëf ji nga xam ni da nga koy jëf, lépp loo ci mën a def rek na doon loo xamante si ni ngir yàlla rek te tax nga koy def. ndax bu dee xam-xam bi ngay joxe da nga joxe ngir bëgg nit ñi naw la ca, wala jëf ji nga xam ne da nga koy def ngir bëgg nit ñi naw la ca, kon loolu rek nga cee am, waaye kon doo ci am fayu yàlla. waaye teg ci nag dañ ciy jëlee fadru ay lor rek nga ciy jëlee. kon loolu itam nan koy wattandiku bu baax a baax. kon mbokk yi xam naa ni lii mooy émission bi nga xam ni moom lañ leen andiloon, ngeen doon ci ànd ak seen mbokk Khadim Fall. waaye di nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xam ni ñoonu baaxawoo bàyyi xel ci site bii di Daara J TV Mboro, di ñaan yàlla sa borom subhanahu wa taala mu yokk site bi ba fépp fu ñuy dégg ab télé rek yàlla sa borom def ñu ko fay dégg. waaye nag di masaw bu baax a baax ci li nga xam ni xew-xew yi nga xam ni amoon na ci fan yi la passé, lu ci mel ni ndaw ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci réew mi. ñoo ngi leen ñaanal yàlla sa borom subhanahu wa taala xare leen àjjana, waaye di ñaan yàlla sa borom subhanahu wa taala dolli ci réew mi jàmm. nga xam ni Sénégal jàmm rek lañ ko musa xamee, kon yàlla sa borom subhanahu wa taala def fi jàmm, gën ñoo dolli jàmm ba réew mi suñu borom sàmmal ñu ko, aaral na ko ba xew-xew yi nga xam ni amoon na fi ay ndaw ñàkk ci seen bakkan, yàlla sa borom def ba kenn bañ ci ñàkk ci bakkanam. kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daara J TV Mboro, def leen ko seen moomeelu bopp. bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche notification bi tey xaar yeneeni vidéo.